illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha ñëppay camara mu neex bu bëgg a dox dox leen bokk dox leen wax di julli ci sangu sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu feggoog sunu sëriñ Maam Ibrahima Fall ñu sëriñ Cheikh Fall Mbor ñu Maam Aliou Fall Mbor kenn ku ne gis ni weeru koor moom teraw ba nëgë ni waxtu wu ci ne rek ñu ngi ànd ak kilifaam bu baax gi waaye di indi liggéey bi fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi te ku ne xam na ne ñu ngi ci jëppaandawul weer wi sëriñ bi ñu am mbégte ak xol bu sedd nag feggoog yow jotaay bi waaye ñaan yàlla nga gudd fan te wér xam naa mbokk taalibe yi ñoo amoon yéene rek nga waxal leen dara rek ci liggéey bi ak sottiteg liggéey bi ak fi mu toll. rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nga xam ne yéen ñi seetaan ak dinu Yàlla
waa bi defal nañ ci weer bi donc ñu koy toggal mag sama njaboot bés bu ne am nañ ci weeru koor bu yàlla loolu nag alxuraan daf koy confirmé ndax dina am sa la fi nga taxati maanaam laylatul qadr xayrun min alfi shahr danaa tànn na ci weer yi tànn ci bis boo xam moo gën junni weer dañ ci tànnee jaamam boobu bis bu ne may na ko weeru koor yàlla na ci pas-pas taxawaay bu am nañ ci fas yéene nag ñu seen bi bañ a daal ndax bu fi Cheikh Ibra Fall jógee 1930 liggéey bi di wéy waaye waxuma wéy gi waaye gën ngaa yaatu waxuma gën ngaa yaatu waaye gën ngaa mate kon kenn ku nekk bu seen laat ne woon boo attanul say wet ku la gis na la gisee mat loolu tey jii ak tolluwaayu liggéey bi day dëggal bu ci nekk ko xam-xam ko di bàyyi faal ci kër gi bopp gis-gis bi mat xam boobu jàpp bàyyee tax liggéey bi ak yokk ak gën a baaxam gën a defaroom ak gën a yaatoo kon dafa mel ne bu doon garab la gu Cheikh Ibra Fall jëmbat mërut waxut góorut déewut mel na ko sëriñ bi bëgg woon kon noo ngi sant taalibe seen bëgg seen dox amiin seen